dina fi len lepp xewé té na bokk do dina ko seen ñaana sét limu wax fi bu dëkk wax na lepp day mam ahmadou la sét jihad moy teum mam ahmadou da amul na lepp sayon na tok wote nit ñepp waye am jambar fi ñu commencé moy fa jambar jexé jihad teum mam ahmadou la yalla da wax ni ta suratu hajj ay juroom ñaar fuk ak juroom ñaar wajahidu وجاهدوا في الله حق جهاده لولا القران وحده يلا دكاي جوخي نديغل واي ايه با تا كانام مو ليرال ليب وتباكم يلا لين تي تان كوم ما كوم ريندا يلا با تان جهاد دي جيرو réew mi di Sénégal ba réew mi def tarixa yi fi ne moom kepp kon rek doom moo sa ñu dëkk te jihaad doom ci kër sa ñu dëkk gën àdduna yoo ko gërëm yoo kon jihaad ci ruma Ahmadou Ndiaye la Serigne ak Serigne wax na ko fii ci suwal Serigne Ahmad Dame mii fii na ñet li ko dal fi la dalé mom Ahmadou Ndiaye fi ci kadio fi fi ci dalé kadio bi gis nga fofu ko point de départ moy point d'arrivée ci taxaw di yëkëti drapeau bi pour wacce fasida pour fasida fasida fofu di yëkëti won drapeau fa lay taxawat ñu ni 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 mo jëppé point de départ moy ko day dérëlé fi ci kadio bi fi le ni pour era maqama khilaf al-hudiya ci tariikh cheikh sid ahmad at-tiyani fi la ko mom ahmadou la ci fi fi ci kadio la ko dal rahi'atu taslim ci tariikh ken ko mo do ken ci tariikh ci sou fi fi ci kadio la ko do xeyto ahlu taslim ni mu jëlé ci bi fi la ko dalé kon jara baka do li am ci diini di ko ko baye di kan bokkon ne len dem dañuy langaru ci mom ne ko sindu rek yi bo ko yo kon am na ci ci kër yalla nak da am fay da ci maqama yi nak bokul de nit ñi ni ñu wuté ak ni yéene yi wuté maqama yalla yi non la ñu wuté maqama rububiyya bi ñu ñu yalla ibrahim ak sé dan ni rabbi arini kayfa tuhi mawta wanna yow yalla da ngay dékkalé ta suratu baqara ay ñatti ni ak juroom bénn fu koku mom fo wala tollo yent yalla musa bi mu accé ci maqama bi dañi yalla rabbi arini unzur ilayk dama la bëgg gis ma kon fo wala tollo ta dara aya 143 bo dañé ni ko fek sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamni momul lepp te ci yoy yep ba mu tuubé hadra bi yalla da ko ubbil lepp ci suratu najmi ay 18 la hadra a mi ayat rabbil al-kubra mom da ko tin yalla ubbil lepp kon nit ki wote na de maqama yek wote na yalla da fa am fayda fo fek hadra bu baax bu ñepp di tataane moy baram bu yalla yalla te na ko ko ba mu don la xamé di ko def wala xat katamna
Why are you sleeping? Because I am forgetting.
fulal deporté rafetal ko bayiko fi li serigne mbitté ku ñew fi ko fi bi nga xamne dama la gëdde rabbi la tazer ni fardan wa anta wa yadul warisin la nga te yalla te fastajabna lahu moy ñu fastajabna maga ci suratu وَوَهَبْنَا لَهُ يَحْيَى مَوْي كُو خَامْنِي دِي دُنْدَال دِينِ بَام مُرْتَدَا لِي لَوْلَا كُو يَالَا بَايِي يَالَا صَاح أَبْ دِكْ نَا سُوي لَا بَغَا دِي بَامُو أَغْ تِي مَقَامَتُ بَام سَاسِين مَانْ نِي كُو تِنْ مَقَامَتُ بَام سَاسِين سَبَايَتُ فِي وَقْتُ نِيبْ دِيكُو دِي neena jara ko ñu di yalla talal na fi waxul yirma neem te duñ ko won ko mu waxu fi da way maqama bam sa bin barakatullah la yanqati'u moy baabi nemi moy mulkullah la yanqati'u ngoru yalla di mu def fi du fi duggu mu seen di sa'adatullah tehet yalla di mu fi mel ke ñaan du fi duggu mu silmi shukrullah mo ngay def ni mo ngay tali ak say bay ak say ma ak say tali ak say jabar santale ma yalla du fi dige mu way ko so ko dige yalla yalla fa yalla wa hadati ilayhi man tamassaka bi wara bi hibalihi aw fi wara bi hibalihi yuhsa bima yurda duri kep ko japp ci serigne mérité am nga sans yow am nga ngeur mané kep ko japp ci serigne mérité borom yalla néna am nga sans am nga ngeureum tariqa bi tariqa ci serigne ahmad ci japp serigne mérité bokk ci ñet ci sart lolu lay wax te tek ndax tabi da khat al asrar al tariqatu التيدانيه صدورها قبور الاهاب امنا سكره وخامني في تاريخ ابي غرو بو جندي سيرين دامي خامني ماي واخ بايكا بايفا بو جور ما سيرين جابو مو تال سيت بور بو جور كو فوف لا جوديال ما موريدا فلا تي دبو بي ما جور جور كو ما مات دا سيت جور كو مو امريدا جورات كو اي سيرين ماي جور كو فايو فلا بريام الاسرار الطريقه الفيدانيه صدورها صدور الجبال دا ام سيكر يو خامي بو ديسه مان ني دا ام بوجور جوبور فا دا فا ام يو خامي ما با كو يور دي اسكن وي ني ما دي ما كون بري وون دي لو تخ لي مو يور اه ما با كو يور دي باي دي كان ما دي الاسرار الطريقه الفيدانيه صدورها صدور الاخيار دابا لو خامي تاليه موم لاكو يالا دي جوخ وانهم عندنا لمن المصطفين الاخيار واذكر اسماعيل وادريس واذكر اسماعيل واياس وذكر وكل من الاخيار السلام عليكم ورحمه الله وبركاته